suñu mbokk sëñ daara yi ñi nga xam ne ñoo doon topp mbir yëpp sëñ Cheikh Faye ngi nii bàyyi nañ ko mi ngi nii bàyyi nañ ko ñu ngi nii ci buntu tribunal grande instance bu Louga waaw sëñ Cheikh ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ñaan yàlla sama borom waaw ñoo ngi lay ndokkeel ñoo ko bokk wallaay ñoo ko bokk Baye Saliou moom mi ngi nii ak mbokki sëñ daara yi jàppandoo ñoom ñëpp bàyyi nañ leen waaw sëñ Cheikh a ngi nii kon nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla mboolem ñin teewanoon ñëpp bàyyi nañ leen ci jàmm ak salaam waaw bàyyi nañ leen ñoom ñëpp waaw sëñ Cheikh a ngi nii kon nag sant nañ yàlla bu wér a wér a wér noo ko bokk de ñu ngi sant yàlla mboolem ñin teewanoon ñëpp bàyyi nañ leen ci jàmm ak salaam mbokk yi Cheikh Faye ngi nii bàyyi nañ ko Serigne Cheikh Faye mi ngi nii bàyyi nañ ko macha allah bàyyi nañ ko Serigne Cheikh Faye libéré nañ ko macha allah bàyyi nañ ko macha allah sëñ Cheikh bëgg nañ lool sëñ Cheikh yokk ak ndam rek incha allah ndam rek mbokk yi Serigne Cheikh Faye bàyyi nañ ko macha allah yokk ak ndam rek lépp yegg si na ñaan yegg si na